dañoo gis si tabaski gi jàll sëriñ bi kii nga xamante ni mooy président Bassirou Diomaye Faye daal di dem fële si jumaa ji daal di julli ji bi mu àggee nag imam bi waxtaan ak moom ni ko kat gis nañ ni seeti nga ñëpp te ñun seegooñu te yow yaa ngi julli see sunu jumaa loolu nag xawoon na jur ay polémique si réew mi ñoon sunu jumaa te it li mu wax noonu gis nañ ni jumaa yu bari jumaay nangam ndax loolu yi am na problème nekk na ci lim ni ko seeti nga ñëpp te seetiwooñu te yaa ngi julli si sunu jumaa. waaw xam nga maanaam ilimaan ci jamono boobu loolu mu wax président Diomaye dañ ko waroon a duma ca minbar ba te bu baax képp ku ko ca pes wala nga dóor ko kenn wur laa wax dara waaw yastawjibu safha fi dunya samaniyatun laa lawma fi waaxidi minhum ida sufia dañu juróom-ñetti nit ñii dañ leen a war a duma te buñ leen duma kenn wur caa wax dara almustaxifu bi sultaanin lahu xatarun wa daaxilu daari tatfidan bi xeyri doa ba ca jëkk na mooy manqué respect président de la république boo ko manqué respect dañ laa war a duma ay ilimaan li mu jëkk a def mooy dafa manqué respect président de la république waaw te fi mu ko manqué respect président maanaam cër bi mu ko jox président ko moom président dafa jël cër bi moom jox ko ilimaan te jamono boobu l'islam président de la république la jiital ci imam président de la république ci réew boo dajalee xalif généraux yi ci Sénégal gépp président de la république la yàlla gën a jiital ci ñoom kon ilimaan loolu mu def ñàkk a tekkil président de la république dañ ko faa waroon a duma ñaareel batin waaw li mu wax du yàlla du place foofu waxu àddina la wax lu tax mu naan dangaa war a ñëw seet si ñu ñoom ñooy ñan lu tax président de la république di déplacer di seeti aw xeet ñoom moom Dakar ab communiqué la mais loolu xam nañu loolu waxin la rek ñoom buñ moomoon Dakar kay ñooy nekk président de la république ñooy jiite réew ñooy jiite Dakar loolu ay waxin la aada njuumte li gën a nekk njuumte mooy lu tax ñoom képp ñooy jiite imam grande mosquée waaw loolu doo nga am de moom kooku njuumte la ba pare ilimaan joo xam ne si at bu nekk boo xutbaa muy polémique at bu nekk boo xutbaa muy polémique teyit grande mosquée gëj naa ci dégg ilimaan ju mokkal fatiha bu leer nañ ilimaan bu mokkal fatiha bu leer ba pare buy jàng alxuraan jàng aaya bu leer nañ loolu kay ba laal man daal seetloo gu ma ko ci grande mosquée Dakar dañoo war a seet ilimaan boo xam ne lahu tamaamul ahliya pour jiite nit ñi aywa bi ci des tim bi ci des mooy lu tax mu ni sunu jumaa wa annal masaajida lillah ba pare tim jumaa ji bu fekkente ni dañ koo tabaxoon parce que est-ce que dañ koo tabax ba tax ñu naan ñoo moom jumaa ji te est-ce que xam nga bàyyi aseen misaal ma jox la benn misaal waaw président de la république maanaam président Diomaye fii ñu toll nii jumaa joo dem ci àddina ci Sénégal jumaa joo dem ci Sénégal waaw Diomaye moo fi ëpp sañ-sañ imam ba jumaa ji waaw ma jox la benn exemple waaw sëñ Muntaxa ak sëñ Babacar Sy Mansour ak xalif généraux yi buñ daje woon Fuuta ñu daje faak imam ñu daje faak président Diomaye bu Diomaye jiitee jumaa ji day wér te xalif généraux ku ko ci jiite jumaa ji du wér xalif maanaam Diomaye dëkk bu mu dem ci Sénégal bu fekkente ni charte jumaa daje la ci moom mën naa jiite jumaa ji te xalif général bu ci nekk waaw xalif général bi nag bu demee ci ab dëkk te dëkku fa
bu dul dëkkam bu fa jiitee donte ay taalibe mu ñoo fa nekk sëñ Mountakha bu demee benn dëkk boo xam ne si dëkku fa musaafir la fa te fekk ay taalibeem ña nga fa fees fa dal bu fa jiitee jumaa ja du wér président de la république nag dëkk bu mu dem ci Sénégal rek moo yilif fépp daal moo yilif fépp wax nga dëgg wax maa ngi lay doog a dégg moo yilif kon kay lu tax imam bi naan suñu jumaa moo yilif fépp léegi nag imam bi naan suñu jumaa jumaay moo ko gën a yey ci grande mosquée mais lan moo tax mu tudd grande mosquée lan moo tax mu tudd grande mosquée grande mosquée lu tax ñu tudd ko grande mosquée dinaa nettali sax bii nga xam ne moom la doon jullee nii Mamadou Dia président Mamadou Dia waaw moo ma nettali mu ni ma jumaay Grand Dakar jii de sa papa Sëñ Abbas bokk ci ñi ko sabab wallahi billahi tallahi lii may nettali Baye Assane mu ni ma benn bi sa papa dafa jógee Sëñ Abbas dafa jógee bitim réew booba grande mosquée mi ngi woon Blanchot lañ daan jullee juma yaakaar naa ñi xam Dakar xam danañ xam li may wax Sëñ Abbas Mamadou Dia nee na Sëñ Abbas dafa woowe Mamadou Dia ni ko man daal réew mu ma wàcc rek boo wàccee aéroport jumaa ji ngay jëkk seen Dakar nag boo wàccee aéroport da ngay dox ba sonn soogu seen jumaa ji ñoom ñu def pexe pour gis roi Hassan II xasida bu ci Sëñ Abbas def ba ñuy dem ba léegi mi ngi ak man maanaam Sëñ Abbas moo ko jëkk a wax Mamadou Dia ñu toppatoo gis Hassan II la ëpp ci jumaa ji Hassan II xëy na am nañu ci participer ngir barkeelu ñoom sëñ Fallou ñoom sëñ Abdou Aziz Sy ñoom waaye maam daal buñ seet daal 90% wala 80% yi karo ci def mooy roi Hassan II te nag la mu jubloon mooy pour tabax ko ba mu àgg même ñi ci def dañoo participer waaye moom dafa doon tabax pour àggale ko te loolu ñu ngi jógee ci Mamadou Dia moo ma ko nettali de ni ma Sëñ Abbas moo ko wax lii bañ jox yoon woowu dem ci roi Hassan II kon léegi bu nee jumaa ji jumaam la bu ci jubloo ni mooy imam bi président de la république Diomaye jamono boobu moo ko gën a nekk imam ci biir jumaa ji parce que mooy président de la république moom dañ ko ni kaay jiite par exemple Diomaye bu fekkonte ni sarti jumaa daje na ci moom Diomaye daal ni man maay jiite jumaa ji keneen ku ñu wax ni mooy jiite te Diomaye d'accord ci bu jiitee duñu am jumaa parce que bu boobaa mooy nekk al imaamul akbar nit ñi sëriñ si nag njiiti réew yi fi jaar yëpp dañ leen di jox cër ba mu ëpp ba ñu jàpp ni ñoom am nañ loo xam si ëpp na leen surtout Diomaye mii nag Diomaye gis naa mu jox ci sëriñ si cër ak gëdd goo xam ni bu ñëpp melee ne imam bii bu boobaa mën naa garaaw parce que dañuy dem ba jàpp ni waaw dafa leen a ragal wala yu demee noonu Diomaye li ma gis mu di ko doxal léegi sëriñ si yar ak teggin buñ ko boo xam ne moom lañ ko mooñaale du yar gum defar sax de yarute ak teggin gu nekk ci moom waaye nag damay ragal ñu dem ba imaam yi jàpp ni loolu dañ ko war a yeyoo li leen Diomaye jox Diomaye ko moom nit du maye lu mu amul waaye imaam keroog la mu wax Diomaye dañ ko waroon a duma ca kaw ca min bar parce que dafa ñàkk teggin président de la république am na solo mi ngi noonu kon ñu ngi koy continuer di ko sant bu baax di koy gërëm di gërëm ñi nga xamante ni ñu ngi ànd ak ñun ci di seetaan di diglu wax dëgg yàlla muy xam-xam bu leer boo xamante ni ñu ngi koy ànd ak yow